أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak tey méngoo suñu mbir jox nañu suñu borom càkkuteef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallaahu anhu ñu ngi ñëwaat ci waxtaan ci waajal gàmmu nga xamante ne bu mooy xasida yi nga xamante ne Seex al Islaam Cheikh Ibrahim moo ko tegee yonent yàlla sallallaahu alayhi wa sallam ci jabru kasri nga xam ne tàmbali woon nañ xat saaba sawqu nabiyil Mustafa adami te lañ nekkoon nag ba tey ñu ngi ñëw tàmbale fi bàyyi di waxee ne radiyallahu anhu yaqulu dana wax alhaadi yi aji gindi mbindeef yi te mooy yonente yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ummati sama xeet wa kullu rasulin bépp yonent alayhim salaam xaala wax na nafsi sama bopp hasinan ngir jàq xawfal muntaqimi ngir ragal aji mbugal ji Seex al Islaam Cheikh Ibrahima mu ne keroog bés penc duñ demee yowmal xiyaam ca bés penc yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam rek mooy wax ummati yow yàlla sama xeet yow yàlla sama xeet de borom bi ne ko ndax dangaa bëgg ma bàyyi la sa xeet nga def soppandiku lu la neex ci ñoom mu ne ko déedéet yow rek yaa ma doy ci ñoom borom bi ne ko sama yërmaane jiit na ci ñoom sama mbugal de bàyyi nag mu ne boobu yonent yi alayhim salaam ñoom ñu ngi wax nafsi sama bopp de ngir jàq ak ragal borom bi nga xamante ne mooy mbugal de ndax bàyyi nee na duñ demee yowmal qiyaam borom bi subhaanahu wa taala almuntaqimu turam boobu ñuy wax almuntaqimu lay jëfandikoo de ndax démb wax nañ ne duñ demee yowmal qiyaam da nga fekk dégg nga nit ñi dañuy tiit ndax yàlla dafay wàcce jant bi ba mu roxee di baax ndax tàngoor mu ne da nga gis jigéen joo xam ne sax dafa ëmboon day tiit ba wasin mu ne da ngay gis nit ñi di dawante ndey di daw doom di daw ndey baay di daw ndey soxna ñuy dawante seen biir rek ndax ragal mu ne nag danañ dem ci yonent yi ku mel ni yonent Ibrahim duñ demee ci moom ne ko tinuñu bés bi tey raglu na de mu ne man munuma leen tinu tey de ndax dama duutaloon sama borom maanaam ba nga xamante ne buuru Misra ba bëgg na nangu sama soxna di Saarata dama ko waxoon ne sama mbokk la mu ne te loolu nag duut boobu moo tax munuma leen tinu tey de te sax Saarata mbokkam la waaye tam soxnaam la de ñu dem ci yonent yàlla Musaa mu ne leen man tey munuma tinu kenn ndax li ma nekkee rek doy na ma ndax dama rayoon dégg nga benn nit te loolu rek doy na ma sama diggante sama borom de ñu dem ci yonent yàlla Isa alayhi salaam ñu ne ko tinuñu ndax bés bi tey raglu na de nit ñi tiit nañ ba kenn xamatu ci ñu ñëpp jàq nañ de mu ne man munuma ci dara ndax li ma nekk rek doy na ma dama bàyyi sama ñoon gannaaw ñu ne man yàlla laa sama ndey yàlla la de mu ne loolu nag lay rek sama diggante sama borom loolu doy na ma de ñu ne yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam rek booy ram bés penc de moom la ñëpp dégg nga yaakaar bés boobu noonu mu daldi leen omman nag dem tinu leen ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala moo tax yonent bi rek moom moo mun a ramu rek ku dul moom munoo ramu ndax yaa ngi jàq sa bopp rek nga tàlle bàyyi mu ne ini naka man ñu ne ko bu ne du boobaa alumu danaa wéeru bi xiftil Mustafa ci wetu kuñ tànn gi te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne bés boobu nag di bés penc bés bu raglu boobu man ci wetu yonent bi lay laqatu de ci wetu yonent bi lay wéeru de sallallahu alayhi wasallam wa araani da nga gis ne man sax de xat najawtu mucc naa wa inni naka man bàyyi fii xarami nekk naa ci kaaraange ak dëhra sama jirëb jamono rek maanaam bés penc bàyyi nee na moom ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay wéeru te xam nga ne képp ku wéeru ci yonent bi mucc nga rek mu ne kon gis naa sax ne man mi maa ngi ci kaaraange sama jirëb jamono rek Seex al Islaam mu ne axsantu rafetal naa sixran wëy wañ saadan ak ay sadd maanaam
maa ngi yëkkati ay woy di ko daanelee ci daaneel yu neex de sa duhu xel naa woy fa yahmadu ba dana sant al Mustafa kuñ tànn ki te mooy yonent yàlla salaay salaam sixri sama woy yi kaza naka noonu naxami mooy sama neexantalu baat Seex al Islaam mu ne rafetal naa woy yi nga xamante ne moom lay woy yonent yàlla salaay salaam ak saddi de mu ne dinaa woy yonent bi bam sant ngir woy yi mu koy woy de mu ne ndax sama neexantalu baat de ndax sama baat bu neex bi de bàyyi mu ne xataa yaqoolu ba wax ma sax dégg nga ba wax ma moom yonent bi salaay salaam ne ma habibi yow sama soppe an suddanna sa dal maanaam woyal wa rum te nga sàkku maanaam na nga wax loo bëgg wa an suddanna sa dal maanaam woyal wa rum te nga sàkku maanaam nga wax loo bëgg wa an suddan sa dal maanaam woyal wa rummi te nga sàkku maanaam nga wax li nga bëgg de bàyyi mu ne radiyallahu anhu dinaa woy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ma ne yow sama soppe bi woyal te nga wax loo bëgg woyal te nga wax loo bëgg woyal te nga wax loo bëgg de bàyyi mu ne fa qultu man da di ko wax nag ne ko wal bisru boobu tàllik sama cëlmaay mu ne boobu sama xar kanam gi mu ngi tàlli ñar dégg nga leer nañ ba dooma gisee da ngay gis ne man mii ko kontaan laa rek fii waj yi aji nekk laa ci cëlmaay bi wa asmaahu maa ngi koy déggle moom yonent bi salaay salaam bi nahmati ci neexantalu sama baat za usdihaun maay borom ak bég xayrul musdahama duuma aji rëcc-rëcloo ak kenn maanaam duma buxante ak kenn rek bàyyi mu ne Seex al Islaam Seex Ibrahima ak Kawlax Tijaani radiyallahu anhu ma wax yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam boobu sama kanam gi mu ngi leer nañ dégg nga ma di ko déggal nag sama baat bu neex bi di ko jooru ci ay woy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne bàyyi ku neexoon baat la képp kuy dégg mawlid yi muy jàng wala siira yi mu doon firi wala nam doon firi Alxuraan da nga xam ne bàyyi ku neex baat la waaye itam woy yi nga xamante ne moom la woy nu mu koy saddee nu mu koy daanelee nu mu koy woyee da nga xam ne kii ku mun woy la waaw moo tax ñu jamono war nañoo jàngee ci woy bàyyi naka la ñuy woyee rek bàyyi bu nee ma bëgg nag ndax foofu amul kenn kuy buxanteeg man ci woy yi man rek maa fa nekk di woy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam sama baat bu neex bi de arumu mu ne dana ma sàkku nag nazarata hibbin may xool sama soppe bi te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam wal wuquufa ak taxaw la daa qabri nabi mooy fa xabru yonent yàlla mooy sallallahu alayhi wasallam mu ne dinaa sàkku nag di xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taxaw ci xabaram de al Mustafa ka de kuñ tànn wal kawnu boobu mbindee fi fil hadami ñu ngi ci ñàkk de bàyyi mu ne radiyallahu anhu li may sàkku nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ma di ko xool rek dégg nga di ko xool rek di ko xool googu daal lay sàkku ci moom ak di taxaw ci xabaram de xam nga ne bàyyi lim gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na gis na ko jaxaratan wax na ko ci Medina am na ay place yoo xamante ne fa la doon dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gisante moom jaxaran dana ko doon gis itam ci ay gënt waaye itam dem na ba Medinatul Munawwara ca xabrom ba dal di sadd ay woy di ko woy ba mu yàgg mu ne ko sa loxo bii sax doo ko génnee woon ba jaam bi dal di ko foon dana jël yonent bi ne buqeet loxo ma dal di ko génne ci xabrom ba bàyyi dal di ko foon dégg nga mu dal di delluwaat de mu ne boobu ak li may tawaat na ba tey ci li ma yonent wax ne sàkkul loo bëgg ma daldi la ko may mu ne maa ngi bëgg itam taxaw ci xabru yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ñaati yoon la bàyyi dem Medinatul Munawwara taxaw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na rek ndax wax nañ ne bàyyi dem na Màkka fukki yoon ak juróom-ñett 18 fois kon taxaw na ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga lu mot fukki yoon ak juróom-ñett rek bàyyi mu ne boobu nag mbindeef yi ñu ngi ci pay ñàkk ci xaalamul xadami ci la mbindeef yi nekk boobu nit ñi sax amaguñ ba may sàkku dégg nga di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di taxaw ci xabaroom boobu sax nit ñi amaguñ mu ñu ngi ci pay ñàkk rek
boobu ñëwaguñ ci xaalamu asbaa xam nga xaalamu addami moo fi nekk xaalamu asbaa pays yàlla bi moo fi nekk ak pays mindeef yi bàyyi nee na nag ba may sàkku sama càkkute fii boobu ca pays ñàkk laa nekkoon de boobu dara amagul mu ne salli yàlla nga dooli xéewal xale yi ci yonent yàlla mu ne sallallahu alayhi wa sallam salaatan ay julli yoo xamante ne la antiqaa de doyetal maanaam duñ ko doyetal de lahaa di ko ñeel wal basiri yal nga bëggal al mustafa kuñ tànn ki bil xatti ci sama mbind mi mu ne yal nga ma bëggal la yow yonent bi sallallahu sama mbind mi wal kalimi ak sama wax ji mu ne yal na yàlla doolu xéwal ci yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam ak ay julli yoo xamante ne du am yemuwaay de ñeel ko te yal na yàlla bëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama mbind mi ak samay wax ji de bind yii nga xamante ne maa ngi koy bind di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yal na ci yonent bi bëggee rek wax yii nga xam ne maa ngi koy wax jëm ci moom yal na ci bëggee bàyyi mu ne waskur na nga tudd nag abubakar siddiq abubakar as-siddiqa kay aji dëggal inna loo ñeel na ko iswatun roywaay bil mustafa ci kuñ tànn ki walay sa ami déet muy borom ak yokkat de bàyyi mu ne radiyallahu anhu na nga tudd nag abubakar siddiq mi nga xamante ne yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy roywaayam te yokkatu si de xam nga ne abubakar yokkatu mukk ci àndam gi mu ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam da ko roy ba jax tàkk ci moom radiyallahu anhu mu ne waskur na nga tudd aba xasin bàyyi xafsa te mooy seydina omar ibn xataab radiyallahu anhu al faaruq kay aji tàqale dëgg ak neen mun jide naa kay aji dimbale suñu man mooy ki nga xamante ne xawloo waxam yépp al faslu mooy aji tàqale dëgg ak neen de yéex di dana jubal xenn si fahami ci borom ak dégg-dégg yi rek bàyyi mu ne radiyallahu anhu na nga tudd nag Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu mi nga xamante ne mooy tàqali dëgg ak fen te waxam yépp loolu la itam mooy tàqali dëgg ak fen rek bàyyi mu ne mooy aji dimbale suñu te mooy jubal borom dégg-dégg yi rek wa taskuran na nga fàttaleku aba abdul ilahi bàyyi abdullahi wasal nurayni borom ñaari leeri sayidina kay sang suñu Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu zannihami kay borom ak xéewal yi de bàyyi mu ne na nga fàttaliku nag sayidina Usmaan ibn Affaan mi nga xamante ne dakkante la mooy aba abdullahi mooy borom ñaari leer yi sayidina Usmaan radiyallahu anhu moom lañ mayoon ñaari doomu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam te ci taarix moom rek nga mës a dégg mu takk ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam de mooy Roqaya ak Umm Kalsum moo tax ñu naan ko Zalnureeni borom ñaari leer yi ak xéwal yi mooy borom xéwal itam Seydina Usmaan ci jamono milliardaire la woon xare yëpp yu bëri yoo xamante ne yonent bi takk na ko moom moo ko financé moo doon dimbali jurit ñi ci alalam te mos a yokkat de mu ne waskur na nga tudd aba xasanin baayu xasan laysal kataibi ka nga xamante ne mooy génn xare yi baabal xelmi ki nga xamante ne mooy buntu xam-xam nga xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci àqam mu ne ana madinatul xelmi wa aliyun baabuha man maay dëkk xam-xam waaye ali mooy buntu ba rek zawjal butuli ki nga xamante ne mooy borom këru Faatimata bint rasul jaamiyal siyami ki nga xamante ne mooy aji dajale mboolem jikko yu kawe yi rek bàyyi mu ne radiyallahu anhu na nga tudd nag bàyyu xasan te mooy Seydina Ali karamallahu wajhu mi nga xamante ne mooy gaynde xare yi jàmbaar la woon boo xamante ne moo mën ci xare yi rek te mooy buntu xam-xam te mooy borom këru Faatimata bint rasul de te mooy moo dajale mboolem jikko yu kawe yi wa talhatan ak talhatu wa zubairan ak zubairu saxdu ak saxdu suma sahidan topp sahid xaamiran ak xaamir wat na xawfin ak abdurahman ibn xawfin zikra xasrihimi mooy turu fukkeel seen rek
bàyyi mu ne ñii ma tudd mooy fukki ñoo xamante ne mooy fukki saaba yi nga xamante ne moom la yonent bi garanti woon na dañuy dugg àjjana rek yal na yàlla gërëm leen mu ne ridaayu ilaahi ngërmaane yàlla xalal asxaabi yàlla nekk ci saaba yi jumlatihim mboolem seen ulil makaarimi ñooy boromi teraanga wal ifdaali ak ngeneel wal karimi ak tedd nga bàyyi mu ne ngërmaane yàlla nekk ci mboolem saaba yi ñoom ñi nga xamante ne ñooy boromi teraanga ak ngëneel ak tedd nga rek suma salaatu topp nag mu julli al mahmudin ci mahmud te mooy yonent yàlla salaay salaam mahmud tur la ci turu yonent bi rek siimatuhu jikoom wal aali ak ay ñoñom wasax bi ak saabaam ya min xurbin laala moom arab la wa min hajami ak hajam de bàyyi mu ne yal na yàlla julli yonent yàlla salaay salaam ak i ñoñom ak i saabaam moo xam arab la wala hajam xam nga ne arab moo fi nekk ak hajam bépp xeet bu nekkul arab rek hajam la bépp nit bu nekkul arab rek hajam la rek bàyyi mu ne maanaa la fekk am na bil Mustafa ci kuñ tànn ki maadihu aji tagg ji ak mat luuboo càkkuteefam wa maata saajala ak fekk xawantu na wurqul xasni pitax ak banqaas bi nëxëmi ci neexantalu baat bàyyi mu ne radiyallahu fekk maa ngi am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam samay càkkuteef ak fekk pitax bi yaa ngi taxaw ci banqaas di woy jullit yonent yàlla moo sallallahu alayhi wasallam jullit yàlla yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fekk rek maa ngi jot samay càkkuteef ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fekk pitax baa ngi taxaw ci banqaas di woy dégg nga yal na yàlla jullit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam de ak i saabaam ak i ñoñam xasida bi nag fii la toll fii la yem kon nag lépp loo xam ne jub na ci yan mbir ne yàlla la neex lépp loo xamante ne dëng na ñu ngi koy jégalu ndax ñàkk xabo ak ñàkk fasaa allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatima